bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen ndokkeel ci àjjuma ji di ñaan yàlla borom subhaanahu wa taala mu nangul ne nangul leen defal ñu jàmm ak tawfeex. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de dafa waxoon ci ak mujjam daal ne bàyyee naa leen ak ñaar yooyu bu ngeen ci ngoyee du ngeen sànk mukk da ngeen tege ci yoon li ma leen bàyyi. ñaar yooyu kat leer nañ naññi guddi gaa bu bëccëg gaa yem ci leeraay layluhaa ka nahaarihaa ku nara al ko rek moom la yàlla di naftoo mu teggi tànkam te yoon yaay. ñu ne ko ñaar yooyu ñooy yan ñoom Mbàkke mu ne ñu yooyu mooy kitaabullahi wa sunnati. maa ngi dem di leen fi bàyyi waaye li mu leen fi bàyyeel mooy téere bi yàlla wàccee woon ci ma ak sama sunna mooy lan ma li nga xamee ne maa ngi ko doon def diiraa may dund ba gisatu leen jàpp leen ne luy diine rek ca ñaar yooyu mooy ballukaay ba. xalaat nag mën naa am ngir yaatal waaye cosaan la du génn ñaar yooyu. fekke ne sama gannaaw de ci kanam tuuti ku dund ci yéen bu leen fi yàlla bàyyee da ngeen gis wuute yu baree bare nit ñi wuute kii ne lii kii ne laa kii di woote lee kii di woote lii. waaye nag loolu su amee rek maa ngi leen di déggal ngeen jàpp ci ñaari yi ba ngeen dajeeg man ëllëg yamal xiyaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yamal xiyaam daañu jiital mbooloo ay jullit yu bokk ci aw xeetam jéeme leen sawara mu karkar leen bëgg leen a dab wëlbati leen yóbbu leen àjjana malaaka yi ne ko wax nga dëgg de ñii de ci saw xeet lañ bokk waaye li ñu def sa gannaaw xamoo. kon moo tax bu ngeen bañee loolu dal leen jàpp leen ci ndénkaan yi salaatu na bi fi jógee ndénkaan loolu rek la am ndax amul leneen lu ñuy dénk. loolu nag buñ ko waxee ñu commencé ci jamono jii dafa am ay woote yu bari yu tasaaroo ci àdduna bi laa mën a wax wala sax ci réew mi doore ko ci réew mi jëm ci àdduna bépp te yonente bi waxoon ne ñooñu du'aatun ala abwaabi jahannam ay wootekat lañ yu taxaw ci buntu sawara di woote ku leen fekk si duñ def lenn lu may soppale lay dugal ci biir. te ñooñu yonente bi waxoon ne ci mujj jamono lañu am di woote woo ak cànkute goo xam ne si topp seen bànneexu bakkan la ak topp yu lënt ci diine wala yees lëntal ci diine diine lu lënt amute lëntal ci nag mën naa ne loolu lañ topp yoo xam ne si ñooy tasaare ak weddi yàlla ak bokkaale yàlla ak ay caaxaan yoo xam ne xel sax du ko def koo nanguwut xel sax nanguwut nga xam ne lu waaye gàtt mu xel buñ la ko waxee nga xam ne lii du dëgg diine ji moom lii bokk nga mën koo xam doonte mënoo koo layal weddi gi nga ko weddi mënoo koo layal waaye mën ngaa xam ne lii bokk. moo tax am na benn saxaaba boo xam ne si daana wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi lañ ko doon laaj lu baax lii xew ci gannaawam man nag dama ko doon laaj lu bon liy xew ci gannaawam
ndax lan dama koo bëgg a xam ndax su ñëwee mu bañ naa bett kon am na yu baax yuy xew waaye nag kon am na ay safaan yuy xew mu ne ko ñun kat dañoo nekkoon ci ak jaahiliya dañoo nekkoon ci ak ceddo nga andil ñu diine ji ñu xam ñu bàyyi jaamu xaram bàyyi rey suñuy doom bàyyi takk suñu jabar yi bàyyi yooyu yëpp bàyyi nañ ko ndax yaa ñu ko tere daal ne yiwu rëy bii ñu ci andil nag est ce que aw ay dana dikkaat ci gannaawam laaj est ce que yiw wi dafay continuer def ko ba faaw wala aw ay mën naa am aw ay dikkaat ci gannaawam xaalam yonent bi ne ko waaw aw ay de mën naa ñëwaat donte yiw bi du fi jógee waaye aw ay mën naa ñëwaat nee na ma laajal ko aw ay woowu su fi ñëwaatee est ce que aw yiw dana ci toppaat mu ne ma waaw mu ne ma waaw ma ne wa fii daxal mais am na am njaxas mu ci am na aw yiw buy ñëw waaye nag day ànd comme njaxas ma ne ko loolu mooy lan njaxas ma mooy lan mooy ay nit lañ yoo xam ne si bu ñëwee dañuy jaar ci waneen yoon bu bokkut ak yoon wi ma fi teg yastannuuna bi gayri sunnati kadalika yahduuna bi gayri hadi jaar ci waneen yoon woo xam ne si andiwu ma ko fi woon te nee ñooy ay jullit lañ léeg-léeg ñu def loo xam léeg-léeg ñu def loo xamut waaw léeg-léeg ñu def loo xam ne si rek naan lii ci diine ci la bokk waaye léeg-léeg ñu def loo xam ne si xamoo ca dara da nga naan lii moom bokk ci diine mooy dañuy jaxase mu ne ko waaw loolu nag bu jàllee est ce que aw ay dana ca toppaat mu ne ko naam mu ne ko waaw ay nit yu taxaw ci buntu jahannama di woote ay wootekat yu taxaw ci buntu jahannama di woote ku leen fa fekk ñu sànni la ca biir mu laaj ko ne ko waaw ñooñu nuñ mel nan lañ mel bu du seeni sifa seeni malaa mel mu ne ñooñu de ñoom ak yéen a yam seeni mbokk la ñuy doon yéen a bokk làkk wu ngeen di làkk yéen a bokk làkk wu ngeen di làkk loolu nag tekkiwul ne araab rek la mën a doon mën naa leen doon ci xeetu jullit wu ne lu mel na ne mën na jaar sosoo loolu buñ koy wax ñi ngi wax ci diine ju bees yooyu ñuy coow fële ca Kolda ne kafa ne naa yonente bu bees la bu yàlla ko yónni te yonente bi salaa salaam yàlla nee na ko yow yaay yonente bi mujj ci jamono ma kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin loolu yàlla wax yonente bi salaa wax dina laa nabiyya ba'di kon buñ gisee keneen kuy woote woo ab yonente te bokk ci ñun di ko yonente waxee yéen ak ñoomay bopp seeni làkk lañuy làkk bokk ci yéen daal duñ ay tumuraanke ci yéen ci réew ma leen dëkk jógewuñ ca àll ba moom laa bëgg a wax day wane ne kon loolu kan nga doon wax rek ñëw na ndax dañoo wuutee li nga xamee ne moom la alquran jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ko waa ji laaj ba tey xam naa ko mën a laaj la lépp rek ngir bëgg a laaj rek xeet bi rek daan na ko waaw ñooñu moom bu yàlla dogalee ma fekk leen fi nan laay def ñu mel nii nga ma misaal nii su yàlla dogalee ma ñàkk chance ba fekk leen moo ne su boobaa mu ne ko xoolal fa jullit ñe féete nga féete fa àndal ak mbooloom jullit ñi te bañ a tàqale ko ñoom ma laajaat ko itam waaw su fekkee jullit ñi jamono jooja amuñu kilifa nag comme jamono ji nga xam ne jullit bu ne daanaka yaay sa kilifa bopp wala jullit ñi sàqal nañ ay kuréel bu ne am benn kilifa nga xam ne amuñu li ñu tudde imam muslimin comme ni amoon jamono ji Abu Bakar xam ne moo nekkoon imam muslimin Omar Ousmane Ali comme ni ñu ko xamee jiite jullit ñëpp loolu amut mais su fekkee jamono jooju lañ toll nga xam ne loolu amut nan laay def mu ne ko fa'tazil tilka al firaqa kullaha boobaa mu ne ko
li ma lay waxi boobaa mooy kuréel yooyu yëpp kon bu fekkee ay kuréel lañ def kuréel yooyu yëpp bàyyi leen ba fi kuréel yëpp bul ci bokk benn ta nga taxoo li la yàlla digal yàlla li ma digal mooy nga julli tey woor te gëm sa borom waaye digalu la nga adhéré wu ci benn communauté moom ak bu mën a doon ne bu fekkee looloo am bul adhéré wu ci benn communauté nekkal yow cundum doon ab jullit di julli di woor ku la laaj loo doon ne ko ab jullit laa kon dafa mel ni yéen saa doon na jàngal suñu jamono ji ba ak fii ki ko doon laaj di ko laaj ne ko lu baax bu amee ndax dana jeex mu ne ko dana jeex aw yiw dana jeex mu ne lu baax toppaatee mu ne ko waaw mu laaj ko su ko fekkee na laay def moo wax ko lii àndal ak jullit ñi su fekkee benn lañ mu ne ko su fekkee nekkuñ benn dañoo tasaaroo nag su boobaa mu ne kon bàyyi sa kuréel yëpp te wéet ak sa bopp doon ab jullit saa soo accepté yàlla du la laaj mukk ban kuréel gi ci nga bokkoon kenn du la ko laaj ci bàmmeel kenn du la ko laaj yomal xiyaam nit ñi nag mën nañoo classé nit ñi ci principe bu yooyu ndax dañ ceene moo tax loolu du xarit daan ne ko doonte sax da ngay dem ba ca àll ba nga yéeg nga ne ñàpp ci ak garab nga ko fekkee loolu la demee doonte da ngay dem ca àll ba nga ne ñàpp ci ak garab nekk ci la nga ne ba dee fekk la ca defal noonu waaye bul ci féete fenn kon loolu li muy tegtale mooy nit ki war naa xam diineem ba xam kuy woote ku ne ci lan la fay woo ndax wootekat yaa ngi bari lool ku ne taxaw di wax waaye su fekkee yow amoo balance su xam-xam ba mën a peese wax yi fa boobaa yow da ngay nekk rek victime toujours rek victime ngay doon toujours ñu bari am na ñoo xam ne ña nga te di défendre sañ caa xeex di ci ñàkk seen alal di ci seen coono seen doole waaye mënuñu ko leer diine bal boo leen laajoon sax lii lan mooy tegtal bi ci diine ñu mer ab xeex lañ lay bëgg a sippi te loolu li muy tegtale mooy ñàkk preuve li muy tegtale mooy ñàkk preuve ci li nga def ci li ngay wax rawatina ci diine ñu laaj la ci preuve dafa metti nga def li ñu ne la foo ko teg waaye nag dalil preuve bi foo ko teg fan la ko yàlla wax fan la ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam bal fan la ko borom xam-xam yi sax tey wax su fekkee ki ngay déglu mu lay wax tàmmalu la loola doo tàmm loola la nga koy digg rek diwa ko wax te dañ naan waxi borom xam-xam du tegtal waaye waxi borom xam-xam daa war a am tegtal du tegtal waaye daa war a am tegtal c'est-à-dire soo amee tegtal ci lay doon cëslaay waaye waxi borom xam-xam bu mën a doon du waxe ci bakkanam day wax sukkandiku ci cëslaay loolu nag su fekkente ne bii rafet njort dalaa yóbbu ci lu nit wax dëgg la wala lu diw wax dëgg la te dañ naan diw kenn du ko àtte ci nit waaye nit la ñu àtte ci dëgg c'est-à-dire duñ ne lu diw wax dëgg la waaye diw su waxee dëgg ñu ne dëgg la waaye amul kenn koo xam ne yaa am ci ne ñu ne la wax rek dëgg la ku dul ki ko yàlla jox mooy sallallahu alayhi wa sallam ndax keneen ku dul moom man daa juum yàlla rek yonent bi rek la yàlla tazkiya comme que moo ko yónni ne ko lu mu wax maa ko wax loolu wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuha woote yooyu nag nga xam ne ak cànkuteeg réer daf cee bari te li ma wax léegi soo amut balance wu xam-xam ba mën a teese wax yeeg waxtaan yi doo ci mën a mucc il faut que rek nga féete ca benn mënoo ci dara la la ciy musal ca loola nag mooy xam jéem a jàng xam-xamu sharia boo xam ne si dafa sukkandiku ci ñaari cëslaay yooyu ñu waxoon ci ginnaaw ne moom la fi yéen saa na bàyyi comme ndénkaane bi nit benn lettre ba bàyyi leen jàpp leen ci ñaari rek téere bi ma fa doon jàng ba jóge fi ak li ma doon def ba jóge fi su ngeen ko toppee da ngeen dajee man ëllëg yamal xiyaam te kenn du leen wax rasulullah ma nga fële dañuy daal di xam fa mu nekk ndax ci li mu nekkoon rek ci la ñu sukkandiku
kadalika itam borom xam-xam yi nga xamee ne ñoo xam te seen xam-xam ñu am ci yaatu lool di laabiree seen mbokk jullit di leen digal lu baax di leen tere ak safaan waaye rek teg ko ci al xikma teg ko ci yoon woo xam ne si nit ki doo ko fekk muy def lu jaaduwul rek nga waxee moom waxee noo xam ne si soobaa day daal di gis boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu ko yàlla yónnee dana ko udu ila sabila bil hikmati wal maw'izati al hasana waaye tamit jéem a leeral li nga xamee ne mooy nit ki mënu koo gëm ba pare ne ab jullit laa mooy gëm ne keneen ab yonente la ba pare ne ab jullit laa loolu mënul nekk contradiction dafa am foofu ndax gëm ne diw yonente la loolu dafay weddi alxuraan bi nga gëmoon ne yàlla ko wax te ci biir alxuraan ci la yàlla wax ne ba dañ yonente mënul am kon yooyu ñu xam yooyu daf ciy baax te loolu kon mooy weddi yàlla te yàlla nee na wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban kan moo gën a tooñ koo xam ne dafa fenal yàlla wala aw qaala uxiya ilayya wa lam yuuxa ilayhi shay wala mu ne yàlla daf maa yónni te yàlla yónniwu ko yàllaay wax ku wax ne yàlla daf maa yónni te yàlla yónniwu ko yàlla nag da nga maa fenal bakkaar boobu lu ko gën a rëy amul wala ku wax ne danaa wàccee lu mel ne li yàlla wàccee loolu bakkaar gënu koo rëy kon yàlla na yàlla defal dégg ak toog asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu